bindewul mun na def concours ki dàq tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëppale de moom Cheikhul Khadim moo ci ëppale du doonaan nag ñu jege da ngay dem ca Kaab ibnu Zuhayr wala nga dem ca Xasaan ibnu Sabi moo wax ne raditu anil baaxi wan xayri xalqihi wa fi matahi jaawastu Kaaban wa Xazaana. sëñ bi daa bëgg rek nu doon ay nitam te ay nitam ñooy nit yàlla. bu fekkee abonné go maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi. maa raw Kaab ak Xasaan te sëñ Tuubaa tagg kenn ku commencé tagg Rasulullah fi mu ko taggee ni mu ko taggee toog di yónnee ndox ak léegi-léegi nga ne soxna si indi ma xéewlu moom nag fa mu nekkee woon daa wéet farraxtu af dara wara bi xale nii fii xurbat di xam nga ku ne daa am foo xam ne bu ñee diw def na nangam diw def na nangam champion la ci nangam champion la ci nangam sëñ Tuubaa dafa am foofu kenn du ko ca fekku fenn réew mii liñ mën a wujjee buñ amoon ko demee ni moom ñëwee ni moom moo wootee 18 safar moo wootee 17 waaye doo ko dégg daam képp aller et retour jox ma loxo nga rek sëñ bi dem gi mu dem bu keneen demoon ñëw bu wootee 18 safar mu wootee 17 safar ci daam wala 19 ci daam fii de gànn ko fi woote di sa dig ci wér. da nga ci wét de walaay ku woote da nga wét li tax mooy dajeeg say noonu parce que 17 daf ñuy fekk Touba. daf ñuy fekk Touba 19 dañuy nappalu dañuy noppalu di lekk doomu daal léegi nag xoolal mbër moo xam ne boo koy waxtaanee ci jëfam ni adduna mel tey ku buurub adduna woon diggoon danaa la jàpp képp koo xam da nga fa dem def intervention. dëgg la de. keroog bi ñu koy àtte ci ndar dafa am ku ñëw na ko àtte nañ la ba noppi fukki fan ak juróom moo fi dese gouverneur bii day dem keneen nay ñëw ba bëgg bind benn rapport jox la ko nga signé fii Ahmadou Bamba bu koy ñëwee ba ñëwee àtte bi ndax àtte bi baaxul de ñu teg dossier bi. ñu teg dossier bi dañ lay génn réew mi dañ lay tegi coono fañ la bëgg a yóbbu dara baaxul mu ne dënn ba yàgg mu ne ko maa ko ñaanoon saa borom laa ilaha illallah ah maa ko ñaanoon saa borom mu ne ko buur bee di ñëw bu ñëwee atte beneen atte du la yóbbu waaye mu bala fi sëñ bi ne ko sawara am na juróom-ñaari sawara benn bu ne ëpp na adduna juróom-ñaari adduna allahu akbar atte bu ma sa atte nga ànd ci ak moom te du dëgg ba ngeen sànk ci nit yàlla dana la ci tabal sawara laa ilaha illallah mu ne dënn ba yàgg sëñ bi ne ko waaye ñeewante gi nga ma ñeewante yàlla budd na ci sëb gét sawar yóbbu ko àjjana mu ne alhamdulilah sëñ bi ne ko lañ shakartum la azidannakum ku sant ñu dool la nañ ca boole sa ndey ak sa baay comme tubaab bi. na jëmm jooju nit ku ñuul la ah ku ñuul la. nit ku ñuul la nañ ci boole sa ndey ak sa baay nit ku ñuul la si ñëwante gi képp ci ñeewante gi mu ko ñeewante ba bëgg a ñu jógal dossier bi jógal ko mu ne ko maa ko ñaan sama borom kii ku ko bëgg foo jëm texe ba faw jërëjëf Serigne Touba sëñ Tuubaa ku ko bëgg texe ba faw najji jamii alladina ahabuni gada min alxazabi waltahub li raxada xawa allazi yuhibuni man taqaba wala yufaariqu xiyaara nuxaba inna allazi yaba sururi yakmadu ama allazi yatlabuhu yaxmadu ku sàkku sa mbég ci mbég ngay dëkk ku ko bañ ci ŋàññe ngay dëkk ak xol bu tàng ku gis dang-dangi bàyyi fal yi gis liiru murid yi gis joxe addiye ji fi ne ko am juróomi million ngi woo ko joxe nga joxe 101 milliard 102 millions te cour de compte du la topp yàlla mbay di lëggal sëñ Cheikh Khalid. Mbacké. wa hab lahum ma raamu maanaam lenn lu sëñ bi nuróo la kenn mu amul fi mu doon xam nga Sénégal dañoo tàmm ndaare ba ku jël ndaare ñu ne la jàmbaar course Sénégal bu ñuy course dañoo mën a contre danaan ndàdde bi jàmbaar la de pee bi nag duñ ko tudd cay cour des comptes. bët bu sët ñu bëgg la teg ci sa kanam ko seenu sëñ bi ci dara est-ce que laqad sabaxtu laamul xasam la laqad sabaxtu giñ ñaa ci yàlla may pee moom Cheikhul Khadim radiyallahu laqad sabaxtu est-ce que maa jiitu fala yaxfa ala ahadin siwa ala ahadin uksihi mawla ku yàlla texee dil képp moo xamul ni may pee bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi muhammad ibnu bi qabila léegi lees na ma ne rasulullah ne yaa nga ca kanam waaye lii laa bëgg nag yaa ngi tànn nag. maa nga ca kanam moo tax moo ko nettali boppam ci leneen moo ko waxal boppam ci fu ne moo ci jaar fu ne bind na ko wax nañu bind ko sëñ ma Lamin Juuf Dagana nettali na ko sëñ Moulay Bousso nettali na ko
Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nettali na ko kenn ku ne ci mag ñi nettali tukki géej Cheikh Ibrahima Diop da koo tënk xasida xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaasa kulla yeddi xarajta fi sabti fi shahri rabihi duha bi jay sas di wali jeewal ji te lay sëradi bi kokki xilta waji te baax da luga wa fi safinati albari qad safar sa sadadin laqad xakamta bi ndar aynan tasilu biha daa addalali min ahli shakki wal fanadi summa artaxata jirahadan fi safinatiha tanhu ndakaaru bi isnil mumidil abad luñ ko fental maanaam jaar yi moo def jaloore ji di ko wax ñaata mbër la ñuy woo nga ne 8 combats 5 défaites. waaw wala 17 wala nangam daam nag 0 défaite mu ne 0 défaite amul benn défaite moo ko tàmbalee toogal boppam di ko nettalil boppam te doo rus. yàlla papa Cheikh Baye Serigne Fallou. moo ko nettalil boppam Cheikh Abdoul Karim Touré ci mag yi sëñ bi la bokk. kenn mësu ko lëng di ko yóbbu. déedéet sëñ Touba du jël revanche ndax du daan jël bu jël. suñu xarit bu baax baa ngi. jërëjëf sëñ Touba du jël revanche ndax du daan jël bu léeru. du daan jëlloo jaget fat moom képp a tax ñoñam di toog suba ngoon tubaab yi amuñu luñ publier noonu yi amuñu luñ publier xol yu tàng yi sëñ Tuubaa kañaan gi bu nu amoon lu ñu wane publier ko ngir ñu découragé waaye ba adduna tukki salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazal sharafat la ilaha illallah na gën a góorgóorlu bu baax yokk ko bu ca xelam dalut na ca góorgóorlu ba xelam gën caa dal loolu dongkat moo nuy amal njëriñ amul leneen loo xam ne du dul dolli na ay jafe-jafe baat jamono jooju bay xew du dul dolli na ay jafe-jafe jëm ci leneen lu sunu borom ci gannaaw sëriñ bi amul lu benn njëriñ dañuy dolli ay jafe-jafe rek. Xaadimu Rasuul radiyallahu salilu kulli min danas bihi uduwuna xanas wa faaxa xidmatu alf wa imaamul xadami toppal parcours am keroog ba mu xëyee mbakki bëri dem ba dellu si waat topp leen mbóoram kenn du rus amul doodaan amul rujeer amul secousse boo déparé da ngay tàlli doo rus la ilaha illallah la ilaha boo déparé doo rus ci mbiram Cheikh Abdou Karim Touré nee na moo ma ko nettali la ilaha illallah Cheikh Abdou Karim Touré ci magi Serigne Touba yi la bokk doy na ci daraja daa wax ne faalam bi anniya min qawmin masiatuhum masiatu xaylaqil mextaasu sidiyam man Abdou Karim boo ma bëggee xam xamal ne maay ki nga xam ne lu neex yàlla moo ma neex Cheikh Abdou Karim Touré moom moo ne Cheikh Abdou Karim Touré moo ne bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima ama ba'd faqad daani sayyidi ash-shaykh al-qadim البكي أحمد علي رضوان الله القديم سات يوم في وسط داره وتحدث معي في أمر الغيبة وما جرى بينه وبين إبليس اللعين عدو الله في أمر فبذلك كتبت ما حكى للشيخ قال له تبارك وتعالى وأما بني أحمد بتحدث لما وجد أكتب نت li ma yoonu géej wax ma nan jotee ak Iblis ak la ca xew loolu di xéewalu yàlla ma di ci sant Allah nee na loolu di xéewalu yàlla ma di ci sant bismillahi allazi mu'aliyina badatu dad maxi fii a'la al-bakiyyin maa ngi tàmbale ci yàlla mi nga xam ne mooy kaweel ku ko soob mooy yëkkati ki ko soob yàlla moomu nga xam ne kum am maqam moo la ko maa ngi ko jëme ci ki gën a réew kawe ci ko jóg mbakki mu Cheikh Amadou Bamba xat saa dafa diini yëpp kil wax sa daranin bil or wal xasi sa sayin bi tax yii ni sawalahul faqru daa basin bi xurbati wa qaala ya sayqu hada daaw tashfini nee na diine l'islam moo feggoog Sëñ Tuubaa ñëw na ko wéet naa taq naa tëree naa dond naa xiif naa loof naa la ilaha illallah ak ñàkk ngi wàcc sama xol bi man diine l'islam la ilaha illallah ci sama tumuranke gi ma nekk xal sa daaw bi tasfini ndax am na ku mën a faj sama tawat ji nee na l'islam moo ko wax Sëñ Tuubaa ajaabahu bi naam ana tabibu lasi asfika wa shart baxdal buru toxlii nii mu ne ko waaw man xam naa li lay faj man Ahmadou Bamba maa lay faj ba nga wér waaye nag li nga may fayee mooy bu ma la fajee ba nga wér nga yëg ne maa la faj ba nga wér alimtu daaka maa yashi arifuhu an abudallah taqdisan bi taxsini sa tawat ji xam nga lan moo koy faj mooy ma jóg dem jaamu ji yàlla wéetal borom bi subhanahu wa taala loolooy faj sa tawat ji yow diine l'islam allahu akbar min daaka qaala lahu laqad alimta bi ma asaabani wa bi ma uddi bi taayini nee na l'islam moo ne ko yow Ahmadou Bamba xam nga li ma dal xam nga li ma jot xam naa ne yaa ma mën a saafara mu ne min daa abalisu ahlil asli ijtamaat tabkii li ab xay doxlin wa naxaanini saytaane yi adduna yi dajaloo nag ngir xol bu tàng ak bon jëme ko Sëñ Tuubaa wa qaala iblisu siru lil wara fa inni ad'u lil bari haakum yulaaqini dem leen ca kër ya te bàyyeeg ma Ahmadou ca géej ga am naa fa galgal ba ku ma ko ma sa roof da nga daanu Sëñ Tuubaa ne ko Abdul Karim xam nga ni ma ko daane misqaalu darra ci bokkaale yàlla comme ne ci sa xol bu la iblis ne carfan yaay gën a woyee fu xob
waaye bu ca dara niw li yàlla kese boo ko songee muy gën a woyof xob maa ko yëkkati ba ca kaw mu ne dang ma toog ci dënnam. Allahu akbar. la ilaha illallah. mu ne Iblis nee na yóbbu leen ma ko ci biir wala ma ko yóbbee foofee. skay ndeysaan. mu ànd ak moom ci melaw biiram woowu ak melaw bittam. ajaabu xasbi yàlla wa xasibuhu naa mu jël Buxaari bi tasxiini wa taskiini. la ilaha illallah. sëñ Tuubaa na ko yàlla moo ma doy moom laa wakiirloo. alxalqa daawat fi axyaali wal xukama fal xaalu wal xiilu dawrun kulla maa xiini. mu tàbbal ci xoli nit ñi buur yaag atte ya dag ya bañ Sëriñ Tuubaa tuuma ya bari ku lay dem di yóbbaale. qad haajara seyxu min Tuubaa ilaa Jolofin in baxdi idxaali Tuubaa fi taxsiini. mu génn këram ga 29 mars bàyyi këram ga ak dëkkam ba di Tuubaa gëm gën a bëgg ginnaaw ba mu ko aaree ba sàmm ko nopp. xad jaawu xaakimun bil junni saadafahum jeewal li na jaahu junnu magazine nee na ca jeewal la dajeeg soldaar ya ñu génn seen quartier ga ak seen ngànnaay ya ak luñ mën a am keroog dañ koo génnaale bi di ñëw ci Sëñ Tuubaa. waaye nee na keroog bi armée yooyu dajale xaw jibriluhum qaa'idu rukbi samaa'i wa abu bakrin qaa'idu aradi bi siini keroog ban dajee jibril moo mat ahlu badr li ñu ñëw. abu bakrin moo ànd ak saxaaba yi nee na ñoo teew.